soxna Aïda Saliou Thioune moom Cheikh Béthio dëgg Cheikh Béthio Cheikh Béthio dëgg Serigne Saliou soxna Aïda Saliou Thioune sama xarit la sama soppe la sama mbokku taalibe la waaye jàmbaar la ci kër Cheikh Béthio di sunu buntu ci kër Cheikh Béthio Serigne Saliou soxna Aïda Saliou Cheikh Béthio di ko ñaanal mu gudd fanta yàgg jamono muy nit ku baax nit ku am maanaa am valeur am ay qualité taalibe waaye am ay qualité koo xam ne ndénkaane gi mat na nee naa ko mbubb min la solal ëpp la yeesu la jot na la sëkk ndax jot gi mooy ñun Serigne Saliou la nu am te Serigne Saliou la nu bëgg te man Serigne Saliou way sama sëriñ waaye bi Serigne Saliou doonee sama sëriñ kenn ku ne xam na ne Cheikh Béthio mooy acteuru Serigne Saliou acteur googu nag bi mu demee ba xam ne day dem te faaw mu joxe ko daa geesu ne ko yaay man maa yow dëgg jàpp ci man mooy dëgg jàpp ci yow waaw man nag ma di ko xoolee Cheikh Béthio rek man moom sama bët bi ma ko nee jàkk soxna Aïda Saliou Thioune Cheikh Béthio rek laa gis si moom jox ko nag ba mu jeex tàkk nag cër bi nga xam ne bu ma gisoon Cheikh Béthio moom laa koy jox tamit ci Serigne Saliou ci man ci ni ma koy xoolee ci ni ma ko Serigne Saliou waxee ak ni mu ko def man moom laa jox soxna Aïda Saliou Thioune soxna Aïda li mu def ci daara yi xam nga ko man nitu daara la man li ma am yëpp daara laa ko fóor ni man ndey daara la te dafa def ci man ci sama jëmm ji ak daara yi ma nekk daf ci def lu wane ma tax war a taxaw ne ko yow man dara kundiw ma man lu waay di am Serigne Saliou def na ko ci man namuma dara man ñaaniw ma kenn abbiw ma kenn fëggiw ma kenn ndax man Serigne Saliou daf maa fekk man duma dara mënuma dara mu duy ma ba ma fees ma nekk ci noobul nag feer ci sama bopp lu tàllal la ko di mayee duma ko defal kenn ndax man bi ma tàllalee kenn rek laa tàllal dëgmal ko muy borom jàppandal ak njurul borom daara ndokkaan ak borom njawaan gi ci ronu xay gi mu defal ma lépp ci ngor gi ci fulla gi ci jom gi nag lu mu defar ba mu fees bu ne lii laa defar la mu defar ne lii laa defar man benn bët rek laa am Serigne Saliou laa ko xool barke Serigne Bamba ndax man li ma Serigne Saliou defal man mii toog maa ko xam ndax daf maa fekk du ma dara nday taxawut bàyyi dem nday dem ma doon lu tuuti wéeruwuma fenn dim caat di cappaa xajuma ci néeg xajuma ci pantere xajuma ci ëtt mu jël ma boo ñëw mu ne ma dégg ne ma dal mu defal ma yii ci ngént yi yii ci ndimbal gi yii ci jàppale gi yii ci taxawu yi yii ci yiir gi may soxna Aïda moom Serigne Saliou man moom laa tudd ma xam li ma Serigne Saliou defal nag ma gore lool baax lool gën lool xam ki ma doon ndax man lépp lu may xool ci man rek soo may jàpp ma ngir Serigne Saliou soo may bëgg ma ngir Serigne Saliou soo may ba ma ngir Serigne Saliou man Serigne Saliou ci laa tàmbale ci laay door te ci laay nekk à vie nii laa mel man soo ma xoolee may dox sax xam nga ni soxna Aïda Saliou laa tudd lu waay am na nga ko téye waaye loo may jox na sëriñ bi tax man bu ma paasee Aïda mi ma doon leneen looy xool ci man bu ko gis xool ma ci soxna Aïda moom Serigne Saliou rek nga bàyyi ma noonu ma cadré wu ci noonu doxee noonu toogee na soxna Aïda xam ko nag xam ne man Serigne Saliou moo fees ci sama xol sama ruu gi man ginnaaw yàlla yonent bi Serigne Saliou wa koy doxal mu fekk ma ci loolu nag xam ko jàpp ma ci loolu dimbali ma ci daara yi ak ndeyu daara yi man bu àjjuma jotee sama cinu kër day wañax may togg lu neex na man murit laa taalibe Serigne Saliou laa ba ma juddu ba li cin li dama koo fekk mu koy wañaxal ma ñëw màgg mu duy ma ba ma fees xawma kenn gisuma kenn ma gis ko mu di ma dimbali te gisuma ko mu di ma defal lam may defal mën a fekk fu dara newul mu def fa dara ma gëm valeur yi gëm qualité yi dox ci wax ci nag nekk ci ay soxna Aïda Saliou Thioune da cee gore lool baax ci lool. yaa booy fi ma bëgg ñu doore question bi directement mooy gis nañu Omaro vidéo bi nga xamante ni viraloon na lool ku ci nekk di ci wax bi muy dem ci soxna Aïda ba mu sukk kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko wax ko ñu bari andiwaat comme li ñuy wax naan vaar Omaro kàddu démbam ak yu tey mu méngoo lool ci digganteem ak ki nga xam moom moo di soxna soos soxna Aïda ak Omaro ak ku mel ni Omaro dunu benn dunu ñaar ndax lépp lu ma sa tege ci loxo Cheikh Béthio rek
loxo yooyu yëpp la dajale loxo yi ñu ko joxoon moom la dajalewaat loxo yooyu yëpp dénk soxna Aïda Saliou Thioune. Omaro kay moo demoon ba mu yàgg comme ni mu ko waxe mu gëlëm ak i moroomam dem seeti leneen wala mu joué leneen waaye bi mu demee ba xam ni dëgg-dëgg Cheikh Béthio rek mooy dëgg-dëgg soxna Aïda Saliou Thioune li mu def rek la war a def te daa njëkk a ñëw rek waaye ñëppay ñëw de. ñëppay ñëw ah waaw. Omaro fee mu newoon ak lim foofu. xam nga lan la Dakar du saf ñaari yoon. nan leen waxante dëgg nag Dakar du saf ñaari yoon man Serigne Saliou mooy sama sëriñ man taalibe Serigne Saliou laa mais soxna Aïda mooy Cheikh Béthio ko ni yaay man maa yow li Serigne Saliou defoon ci man lépp jël naa ko def ko ci yow waa léegi ku weddi waxi soxna Aïda waxi Cheikh Béthio nga weddi waxi Cheikh Béthio mooy weddi waxi Serigne Saliou man de du ma ko weddi barke Serigne Saliou du ma ko weddi bëgg naa ko am naa ci moom cofeel lu baax laay wax ci moom lu rafet laay wax ci moom malgré nag ba mu ca nekkee boole patt gu bari ak liggéey sama ruu gi man ginnaaw yàlla yonent bi Serigne Saliou wa koy doxal mu fekk ma ci loolu nag xam ko jàpp ma ci loolu dimbali ma ci daara yi ak ndeyu daara yi man bu àjjuma jotee sama cinu kër day wañax may togg lu neex na man murit laa taalibe Serigne Saliou laa ba ma juddu ba li cin li dama koo fekk mu koy wañaxal ma ñëw màgg mu duy ma ba ma fees xawma kenn gisuma kenn ma gis ko mu di ma dimbali te gisuma ko mu di ma defal lam may defal mën a fekk fu dara newul mu def fa dara ma gëm valeur yi gëm qualité yi dox ci wax ci nag nekk ci ay soxna Aïda Saliou Thioune da cee gore lool baax ci lool man ba ma dalee topp Cheikh Béthio daa yàgg mère wali yaan mbub te yëmbal quartier basse maa ko daan yenul siwa marché ba lu tuuti la kii toog nii du gone kenn gone laa ci li mum at waaye mag laa ci ndimbal gi ma Serigne Saliou defal man Serigne Saliou damaa dimbali li ma yor Serigne bi rek a xam li ma yor moo ma téye kenn attanu ma damaa dis gan barke Serigne Saliou nan ko dagg soxna Aïda Saliou Thioune ku baax la 17 avril rek la ñuy waaj sama xarita ku ko fonk la sama mbokk taalibe la te dama koy bëgg ba faaw barke Serigne Saliou. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu nga di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.